Par la force de la critique. Par la force
xam xam la baam yo ma sha Allah day daama ak lu waw deug la wa d'abord ma ngi lay nuyu du ni kep ku ñu sétane di am mbékté bu baax sama téway fi waye nak Aline Sey 2 yag na ko gis mais suñu borom dogalul ñu xamanté sama dom suma xarit sama fété kiñ nane Khadige yi bëgg ma lool sonu ci man mom motax ma xam Aline Sey 2 donc nak maam événement Aline Sey 2 bayyi lepp ñew téwal ma kon bu amé événement sama waref moy bayyi lepp téwal ko ndax aduna non lay doxé té ñun ñëpp banlieue bi ben la donc ma ngi ñaan yalla defal ko jamm champion la bu baax donc fim bëgg ag mu ag fa ak ñom chatu walo gaay ne fi pikine gep ma ngi leni ñaanal kep ku fi ne di champion yalla la suñu borom tek loxo fi nga bëgg ag nga ag fa yeah lolu mo waral teway bi waay wa mais aduna amul solo fi bu kenn xeb kenn kenn gënul kenn donc ñun ñep ben lañu nit ki ni nga jappé sa bop dang koy jappé doomu adamay ndax ñun li ñuy def defaluñ ko suñu bop doomu adamay tax ñukoy def kon nak donc niñ jappé suñu bop rek lañ leen di jappé limay ñaan dal moy yalla def jamm ci banlieue bi defal ko ñep rawati na banlieue bi ñun dañu bëgg banlieue bi ndax ñun amuñu luddul fi fi lañ juddo yaro fi maggé fi ba toll niñu toll fuñu mëna dem ci aduna fi lañu représenter kon donc nak ma ngi ñaanal ñep yalla ñepp am jamm yeah waaw waaw inshallah ay yandu lañuy def yo xamne chaque dimanche la à partir de 17h lay commencer ba 21h mu jeex donc ma ngi ci wo ñepp kep kuy soppé rawati na banlieue bi donc ravin ci kaw terrasse bu bess bi ñi ngi fay wo ñepp mu wara commencer dimanche bi di le 12 kon nak kep kuy soppé ma ngi lay wo inshallah pour nga téwé ko merci beaucoup mom Aline Sey jigen ñi également japp nañ ñom Aline Sey même gëwel yi également japp nañ ñom mom Aline Sey Aline Sey nak damay wax ne fans club bi sen effort yi ñu def tay mom motax moy fans club maire jurna tay benen fans club bu nek fele ñet ci bar ñoñu dañu dem ba japp ne ñom tamit ñu bok ci Aline Sey te am nañ ci cieur ñu jox leen sen cieur ñu dem beru dem tok ñu remercier également toutes les ASC yi nga xamne ni te aujourd'hui ñew nañ tay assister Aline Sey numéro 2 ci bëssem bu yaat bi muy ASC Tiendo 80 muy l'ASC Far ku mëna wax nawetan mëno ci génné ASC Tiendo 80 parce que discipline la bo xamni ni warana ci bopam donc nak ak sen délégation sen forte délégation représentée par monsieur Amidou Aw Sega gis na également Babu Sima donc yeen mënuñu len fay yalla ni mu am fay yalla ni yalla fay merci beaucoup Amidou Aw ASC Magran également ñu di len sante di len gëreum parce que Aline Sey c'est vrai que ASC Gouras moy clubum d'origine mais je pense très bien que ne Magdan ASC ñetti mbar ASC Waridan ASC yi nga xamni ñoo nek 12 ASC yi nek zone 3 yépp ñi ngi soutenir Aline Sey numéro 2 té xam na ko dégg na ko mi ngi and ak yeen donc Aline Sey mi ngi leen di féliciter je parle à son nom également di wax également kan moy Aline Sey numéro 2 moy le champion bi nga xamni ni fi la judo yara fi magge fi jox ñepp cër té xam lan moy aduna également wala fi néna ko am cër mo koy joxé ku ko amul du ko joxé et yeen ñepp xam ngeen Aline Sey fess del ak cër fans club également ñoomo yëndu woon di wax na seen liggéey yaakaar naa ne yemul fii rek dafa war di continuer parce que Aline Sey am na yeneen ndam yu nekk ci kanamam Aline Sey tey yaakaar naa mën naa ko présenter waaye lu ma ci wax rek am na loo xam ne dinaa ko bàyyi Aline Sey ca yar ba Aline Sey ca teggin ba Aline Sey ca mën a bëre ba Aline Sey ca mën a dóoru Aline Sey tey mi ngi ñëw fekkoon ay nattangoom yaakaar naa noor sokaas doomu ndeyam la tey papa boy jine mi nga xamne ni c'est un très grand champion na toko dal rek mais ñun ñep xamne ni champion international papa ñi ngi lay ñaanal li nga xamne mo dal sa ko yalla nako yalla teggi dama wax ne tu es un grand monsieur Aline Sey la deg ci gemañam mu ne papa mu nako bot di beure kon nak bu natu ñoy ci mom dañu koy nangu ñun ñi and ak mom mais ñi ngi lay wax ne le bus bu amate combat wallahi les ñun ñep dañu and ak yow luñu mën ci batin dinañ ko def luñu mën ci yalla dinañ ko def te yalla na la yalla may ndam chat bu wala mi ngi ni moy mbeur dekk bi dom la ci ñun jarbaat la ci ñun xalé bu yaru xam ay bayam xam ay nijaayam te neexa dekkal également ñun nak yag nañu fi fo dund defa 58 ans je pense que am nga fi ciëtam nga ci wax Aline Sey numéro 2 buñu waxé ñi mu andal yépp damay wax né Aline Sey rak la ci man mën na wax ci mom parce que sama kanam la juddo xalé bo xamné ni xamawul kan moy yaayam ak kan moy bayam
ñepp la jox ci japp na ñepp ñoy kilifa donc aline sey lo meun ren yalla nga meun deewal duko raw aline sey moñu doral isa puy mu daan aline sey moñu doral jox mu daw genn lamb ji aline sey moñu doral modou anta ci ties mu daw genn lamb ji aline sey moñu doral queen ci mu genn lamb ji te amna ndort bu rafet ni aline sey inshallah dina sa aline dina tassek euma sen dor ko mu daan aline sey dina tassé inshallah ak modou lo dor ko mu daan bu soobe yalla té yakarna né kenn ku ci né xamné aline sey amna ciir ci lamb ji kon yalla na yalla mo teul té barké li dess ba su tay bi nak anniversaire aline sey numéro 2 lan mo tax mané aline sey anniversaire numéro 2 aline sey numéro 2 ko fess del ak ciir la dagal gato bi té mu jig la ci barké yalla yalla xala amna ay cadeau ñu wara joxé nak sey retire récompense da nañ ko joxé légui nak inshallah rabbi kenn ay fatu open press barké dé mo jaay yeen ñi nga xamne yeenay farce aline sey numéro 2 8h ngeen fa ni di defar ñeneen di yaq tamit lool encourage wul kenn kon yeen ñi nga xamne yeen ay xalé ngeen dekk ak ñun ma di len dox appel ci yeen yeen yaakaaru aduna ngeen gor goru ba dara baña yaqo seen loxo kon ñepp ño xamne dekké nañ ko wala ñu fu dekk parce que nit nga ñaaral aline sey numéro 2 te xamuko kon non ngeen gor goru pour xolal seen taxaway parce que aline sey 2 aline sey dam bahna c'est bon waaw waaw sun teway dara waraluko ludul ñew sargal ci aline sey vraiment mom lu ciet do xewle non mi ngi ci récemment rek liñu mujjé organiser ñew na fa xama woné teway moné lepp xama woné safon tém ci wa digënté ak aïssé ciet do et tout donc mo waral xama nit mom bo leblé lu bax rek ñu fay lako quoi donc wa ciet do tay lolu lañu indi wat ñew deloko ciërem parce nit ko bëgg ci addo la fu mu bëré ba daan ay sé ci addo wala tuba pigi da koy dégg ci gemiñam ak yenen ay sé sok ci top donc lolu ciir bu mu ñu jox la mom lañ ko délo ci tay vraiment et ñu koy ñaanal nak prochainement combat yi mu am vraiment mu am ci ndam sam la à chaque fois rek ñu ñëw diko sargal parce lolu rek lañ ci jublu quoi def ak mom sék ak mom lu rafet quoi waaw Wow.
wa non non danaka li mom moy situation de paix li nane xawma comment dire bo beugé jam rek jam wuy ci la quoi ci dom ku len xam xamné ay ci jam lañuy dox quoi comprendre donc li woneti nako quoi donc ñom aluise à chaque fois fuñ ko soxla dinañu wuy ci ñun tam mom tam fuñ ñu soxla ñu wuy su ko rek quoi ni rek lay démé jam lañu mësa sék ak ñom té jam moy mësa continuer donc li nak leçon la bo xamné ñepp ci wala tiré comprendre nga parce que ñun ñepp dañu wara jangat ci li xamné li dal non luy jëmele kanam kasse la quoi amul dara lu ci jëmele ginnaw donc je fais appel à toute la jeunesse xamné li ñi def ni ci do lu mu sék ak Aline Seyni defé na né mbeur yi fi nek yépp ak Aïssa yi fi nek yépp li lañu wara sék muy jam quoi donc l'exemple la buñu wara roy donc je pense que à la prochaine fois buñu ñëwaat moy dakh quoi inshallah fek Aline Sey am yenen ndam yu gëna neex yi quoi inshallah waaw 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 ñu koy sent ci mom yo zone 3 kasse zone 3 ñep xam nañ ni bok na ci zone yi gëna siiw yi gëna am doole ci zone yi mais imagine toi zone 3 bi yop nek ci ginaaw Aline Sey 2 mais pourquoi pas war nañ mëna am roi des arènes fi ci kin ci la tiaré ko war na mëna am roi des arènes bo xolé aléa bi yep benn mbeur la muy Aline Sey 2 wa benn mbeur bu mag donc buñu né bokoy cité di cité ay Ëmma Sène diko cité di cité ay Modlo donc c'est parce que roi des arènes bi xéñ nako donc yalla nako yalla may inshallah rabbi jajeuf waaw Come on!
ولكن يجب ان
Thank you.
alaykum salaam wa tay ñu gis ci sa téway ci alinté numéro 2 da yëm ñu da yëm go won kérok ci open press ci wa xamul lan na ma alinté numéro 2 yapp nañ ko te bisu ci wol bi am nañ yaakaar ndax bu loolu wéso tay ngeen won fét ci dégé nañ ko ci tay bis mom contant ci rek da limay wax chaque jour rek alissé du mbeur bu ndaw dañ ko bayyi xel barki nañ ci bi néna la mën na béré amna yar amna téggine ma sha Allah li wuti ma rek min ci mom bu dé galaj ñuko mari wuté la koy wuté motax kérok ci bi ëppam péré sam man la day am ndam bu nexé yalla ak yeen ci sama xol lu mu tek loxo day baax xol bé rafet xol bé mo rafet bismillah bi bisu mbékté ñukoy sargal tay diko defal ay tablo diko dagal gato ñepp nak ñu contant ci ma sha Allah ali sa papa moy sa papa barki na musafa ginaaw lolou yaay moy ali saw ke ali tay no ba ci ci papa ci ci bokk way ñepp doon wax mu ñu ko daan parku daan tay ji fa nga yaakaar ni ali tay ñu wara do ko la wara dem ci daan ay lolou du question tamit sama xarit ali sayde amma sen amma sen lumuy xaar lumuy xaar billahi wallahi nako may sansam awir fa yag ci lamb da meuna bare ma sha Allah nagn ko jox loxo niñ ba may jom meuna bare nagn ko jox loxo amma sen nako jox loxo ñu joxante loxo ñom ñaar ci bir lamb bi ila ta nak mbeur am xaaliss dafa gore de amma mom bayu xal sa xale way nak bo bëgge deg deg nit ñi ñoko bayyi xel waaw nit ñi wara xamni ak lamb mo len boole ali sey amma sen amma jeul ali way bu ko bayyi jeul papa way baña ko yomb der kay nak amma xol bi dafa rafet nak amma dañuy may loxo ma la wax ni bala yag dara di nga deg may mu mañu loxo dafa ño wara may loxo nak inshallah amna ci yaakar kan dañ koy dor bamu daw amma buñ joxe de meñu loxo dañ koy dor bamu daw wala de goma de meun na bari ali sey ma sha Allah yaruna amna teggin jox na ñepp respect bëgg na ñepp fa loloy mbeur nako may loxo kay wa kay jaajeuf wa assalamu alaykum alaykum salam waaw mbecte rek avant tout di gërëm wa koñ bi di nuyo di présenté wu mala magan mali président parti club ali sey numéro 2 di wax ni ñi ngi contante ñep di gërëm ñep nak deug yalla ci suma wa koñ bi ñi ngi jéggulu wa koñ bi bu baaxa baax deug yalla sonal lañ leen guddii sonal lañ leen beccet ñi ci jéggulu baax waaw deug yalla di wax ni ali sey moko jax dima la xone rek open press ali sey moko jax parce que nit mom bu fekke da nga nek ci koñ jox ñep cieur ali sey wallahi limay wax ni nekul caméra yi tak motax may wax ali sey xalé bu ndaw dukay tardel ci mbedd ali sey de bo andok mom bi dem entraînement ngay xam baax ali sey xalé bu mu rom lay taxaw ali sey day joge beut sen keur fi ni man luma fekke 5h 6h lay ag salbu bu yorul motom fu mu rom nuyo kon nga xam ni koku mo baax di wax ni tamit ñing koy ñaanal jamm wa di wax ni tamit ñi ngi wax tamit dañ ñu ñaanal wax deug yalla il est temps bu dugg ci cour des grands te wax deug yalla senegal aduna ñepp ko waxando waaw ali sey nek nit ko xamni tay dañuy ñaan suñu mak amé sen mayu sens dañ koy ñaan ta yalla tax amé sen ali sey dañu bëgg nga may ko sens nga bëré ak mom waaw dugg nga geejé way ratalé fi waaw tay am nañ yaakar nak mom mo la wara créer geejé way ñu koy sakku pour nga defal ñu waaw may fenn lu bari fan ci club wu ali sey ak supporter ko wax ak ñu amé sen te amé sen tan nekk mbeur mo xamni ñu yaako yalla la nekk jaar yalla waa Ouma Sène mo nek nit ku baax encore une fois Ouma Sène mo nek nit ku baax te limay wax rek Aliou Seye nek na ko xamni tay lamb def na ci lu ne waaw day mobiliser ku baax ko mu neex te gis nga day mobiliser Aliou Seye ku nga xamni day mobiliser Aliou Seye bu toge ana balance sax lay gëna indi mbolo buy bëré sax du te lolu ak lu lamb ñepp wax nañ ko seen bop mais li tax ñi ciblé Ouma Sène dafa nek grand bu baax jantal grand la no problème waaw mu dugg geejoy nak def fi lu ne dañu yaakar rek ñun lu ñoon joyé at Aline Sey moñ ko wara mëna fajal waaw nañu may sens grand ñi ngi lay talal loxo ngir yalla wara suli nga may Aline Sey numéro 2 sens ngeen bëré ye ñaar
waaw lolu mom ñun supporter ñoko bëggal suñu bop té inshallah bu ñu ñëndek mobilisation 20 dinañ def mobilisation 50 lolu mom na ko assurer waaw koku mom waaw ñi ngi lay fay contane nañ bu baax yow it ñaan set bi ni nga dëkke ak ñun luñu xewle la ngay ñew dañ kay ñaan yalla mu dem ba nek ay télé waaw té yalla mën nako té yalla nako yalla def waaw di gëreum sama jigen nak day sék waaw catako top catako top meew moko catu nak motax mais contane nañ waaw kamal dañ ko tuddé bis bi mu ñew indi xaaliss bu bari allo lor quoi contane nañ ak waaw muma aliou ki aliou sey waaw gay ndegé mais contane nañ ñi ngi leen di bëggé waaw wa sen da malé bay malé fay baax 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 I'm going to go to the house. Deug yalla ñu def ni dafa sét sama xol torop ndax xam nga say mbokk xol la bu jéxal jël lay sargal lolu contentement fa la yëm wax deug yalla awma seen fay ma leen jaa suñu borom yi xam na ma am fay yalla na yalla fay ciat ba ciat da goor ak jigeen ma ak ndaw ak lim dafa metti dama té la ñom bay goor ñom kassi ñom ala ci rif fay ñom talibé cheikh xaba cheikha abdou sar ñom bi séré sama gaay yëpp xam nga maki at xobi yalla yëpp ha bu fay zinjeb lay juuf xam nga borom jaari galo yi ni sant yepp di gëreëm yepp o deug yalla ñi ci japp bari na mais ñi la mo amna ci contal ma dëgg bu baax ñu li sama dom sé o deug yalla mo tawit waaw boy lolu di bi kuru waaw di bëggé yepp di sant yepp di gëreëm yepp waaw wa tay bobu lima gëna marqué moy bima gisé ASC Thiédo ñu ñëw téw doon nañ téw sax mais téwaay bi ni dafa gëna neex o dëgg yalla wala lañ dé xam jox doomu gox bi lañ top da tay fo dem katch bo dem seen doomu gox lañuy ñong ñangal acc ko mu ba ci kaw bu ko fa doon tuaj ASC yépp ñoo japp ci bagage muy Thiédo muy Magda muy ñetti ma muy buuy bi muy dankase gi xam muy wal dal muy ba ci waat naté rek yépp gaay yépp ci wara japp ndax ba fi gox bi lay représenter ko may am contentement ak nit yi bu baakha baakha baax ci wa ci do wa mag daade ak wa jitu bari ay sey beug fi ay sey dafa rombu xam dafa rombu sax legui ay sey gouna kesse ndax nit ku nek di am base di am fo xamanteni wax deug ya fa la ci saado mais wax deug yalla mbir dafa law ba ci gaay yepp xaj na ci ko di musat bi yepp di geureum yepp deug yalla di la di beugé bu baakha baakha baax ba ko
Yalla yalla taxaw ci di dem ba nek ay télé ci bakku Serigne Lo xamni dëgg la ñu